mbokki BF Info TV jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax ñëwati nañu tey ak le grand chroniqueur mais ñu taxaw nag ci place bu historique place boo xam ne ni yaakaar naa ni bu ngeen gisee lii sunu ginnaaw muy géej di ngeen xam ne ni place bu historique la fii mooy IFAN géej gi nag géej gu am taarix la ci histoire lébu mais géej gu am taarix la ci histoire Cap-Vert muy IFAN université lañ Dakar loolu nii. li jëm nii mooy Wakaam Ngor li jëm nii mooy plateau Dakar lii mooy IFAN océan Atlantique bi fii la commencé ñu ngi leen di nuyu baax a baax di leen jaajëfal waaye nag di nuyu borom géej gi rabu géej gi muy Lac Daour sunu maam Lac Daour ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu taxaw ak ndaanaan nag tey ñu war a waxtaanee combat ki xale bi nga xam ne mooy Mbaye Gouy Gui ak ki nga xam ne mooy Niang Ballo muy ñaari der di combat boo xam ne combat caabi laa ko tudde caabi maanaam ku daan rek da ngay dem ci. génération bi nga xam ne ñoom ñooy bëree ak mag ñi maanaam ku daan da ngay dem fekk ñoom Sa Thiès ak ñoom Boy Niang kenn mënu ci dara moom la ñu war a waxtaanee dinañ waxtaanee tamit aussi yeneen facette ci biir combat ki nga xam ni moom mooy Coly Faye 2 ak ki nga xam ni moom mooy Petit Lo dinañ waxtaanee tamit jafe-jafe yi nga xam ne yenn mbër yi ñu ngi koy am génn kaso rek dem bëre ji lan la mën a indil mbër ndax gis nañ ko ci ki nga xam ne mooy Coly Faye 2 le grand chroniqueur maa ngi lay nuyu bu baax Mansour Bey ñëwati nga sa kër waaye taxaw nañ ci tefes goo xam ne nii sa tefes yi maam la ndax bu ñu nee tefes ni lébu te xam ngeen ni kii lébu la ñu ngi ñëw ci géej gi rek mu ma ci wax yoo xam ne yu bëree bëri yu ma xamul woon la Mansour maa ngi lay nuyu di la ziar. jaajëf bàcc ba Samba am contentement ak mbégte bu baax a baax ci jàkkaarloo waat ak yow gars yi bari ñu ngi ko doon demandé mais yàlla tey la ko dogal. di rafetlu téléspectateur bu BF Info TV yëpp di leen nuyu baax di leen ziar di jaajëfal ñëpp di kontaan ñëpp ci li nga door rek mooy ci géej gi vraiment mu nekk loo xam ne histoire la taarix la ndax ku ne xam ne Ndakaaru jël Jóob Sangomar wallaay ndeysaan te bu nga waxee léegi daawul xaj na xelu bu na sori ci askanu lépp bu ñu ko déggee wallaay ndeysaan da nga Abdoulaye Makhtar Diop wax Bassirou Diagne Marème wallaay ndeysaan xam nga ñooñu sëti Jal Diop lañu waaw mu ngi noonu wax ko ci mel ne suñu maam wala suñu yaay Adja Aram Diène bu Ndakaaru xam nga am na Diène du ma ko fàtte may nekk xale suñu jun côté bii la fii la rawante gaal daan am regaat te léegi bu mu dëddoo ba léegi boo xool rawante gaal dafa amatul lébu yi amatul amatul donc moo tax vraiment wax dëgg yàlla bi nga indee fii pour ñu def fi émission yi man contentement bu mag laa ci def ak mbégte bu mag a mag a mag vraiment pour jàkkaarloo ci pour wàccee def te waxtaan bu yaatu. Jal Diop Sangomar moomu Jogali Maay Diop mooy maamam Jogali Maay Diop moo daan ànd ak Jogali Maay Ngom ndeysaan 1740 ñoom la tubaab bi rayandoo fële ca Gorom loolu leneen la dinañ ci gën a dégg mais combat Mbaye Gouy Gui ak xale bi nga xam ne mooy Niang Ballo combat bi dere na de dama lay bàyyee combat bi sama yoon néew ci yaa nga combat baa ngoog combat bu dere la waaw bu dere la waaw xanaa li ñuy wax moom mooy comme li nga wax si démarrage bi mooy li ci xew combat bi ak li ci amoon ci promoteur bi ka tëgg gis nga yow xam nga li ci xew yëpp xam naa après dañ ciy ñëw rek bu ndee ma ci kanam mais Mbaye Gouy Gui ak Niang Ballo Mbaye Gouy Gui ban avantage la am ci Niang Ballo ndax gis nga Mbaye Gouy Gui am na volume am na doole waaw avantage waaw am na volume am na doole te boo ko xoolee xam ne vraiment pare na wax dëgg yàlla bëgg na combat bi de bëgg na ko de bëgg na ko ci wax bëgg na ko ci liggéey ko bëgg na ko ci préparation ci lu mu laaj def na ko gis nañ def na ko te xam nga Mbaye boo ko xoolee xam ni caaxaanul day entraîné non day liggéey xam nga grand Max Bergane sa grand laa dégg mu naan maa ngi entraîné bari wax la boo sumi ko ñëpp xam ne yaa ngi entraîné non jarul Mbaye Gouy Gui ko xool xam ne mu ngi entraîné non mu ngi liggéey parce que boo ko xoolee déjà si forme rek état bi forme ba nga xoolee shooting rek xalaa xam ne liggéey na bay bëgg a dee te loolu la ñuy xaar ci sportif bu pare bu jëm ci bés bu rëy donc vraiment xaw ma lan mais liggéey na bay bëgg a dee li des nag mooy responsabilité bi mu war a jël ci biir enceinte bi loolu moo koy jëlee boppam waaw problème bi na loolu la ndax Niang Ballo moom jàkkaarloo moom foog nga jël say responsabilité waaw foog mu jël ay responsabilité donc nag combat bi moom xam na bu ko daanee mais Mbaye Gouy Gui jikkoy ndox la war a yor daa war a bañ bàyyi yoonam la mu daan béree mu ñëw béree noonu wala daa war a ñëw changer béré ci Niang Ballo waaw dafa war a programme mooy stratégie de combat programme mooy par rapport adversaire bi muy dajale booy xool adversaire la boo xam dafa coriace dafa bëgg giitangaas dafa bëgg combat bu metti combat der lay béré voilà moom suy béré da lay bëgg rayante ak yow moom noonu lay béree mais ci biir ni muy xeexee yow Niang Ballo day def ay erreurs yu bëree yoo xam ni Mbaye Gouy Gui bu ci liggéeyee war naa mën a bëri combat bu yomb mais ça dépend nag ci ni mu préparé Niang Ballo ni mu ko préparé waaw loolu la Mbaye Gouy Gui daa war a ñëw xeex wala daa war a ñëw samp contact combat bi moom ala kulli alin day am xeex loolu bu mu ko bañ mais est-ce que boo amee xeex dina jug Mbaye Gouy Gui Niang Ballo xeexkat la de xeex ba ouverture la wala ouverture la ubbi combat bi ok parce que Niang Ballo booy xool bul fàtte ne bàcc pied gauche la ak pied droite tànku càmmiñ ak tànku ndeyjoor ku dóor jot de mu ngi noonu ku dóor jot Niang Ballo tànku càmmiñ lay teg Mbaye Gouy Gui tànku ndeyjoor léegi nag seen ñaari tànk day jegewoo léegi nag lenn moo fa am moom mooy Mbaye Gouy Gui li mu war a def mooy am lecture xool Niang Ballo cokkaas ko mu jug parce que Niang Ballo boo xoolee direct gauche boobu bariwul lu mu ko da koy sànni nii rek da ciy raay mais
bu pour mu xeex dëgg il faut ngeen am accrochage jàppante mu kor la dóor hypercule kor dóor hypercule droite maanaam da lay coré gauche dóor la hypercule droite mais jóg bi muy jóg moom Niang Ballo loolu Mbaye Gouye daf ci war am lecture maanaam su départ di jóg di ñëw mu juyeel ak moom daw ne coppe tànk bi mais nag sama problème mooy Mbaye Gouye su fekkee dina songu ci tànk dina mën a def loolu xam nga mën a bëri soit bu ne coppe tànk mu daw laxa su ndigg li bëri ak moom wala sinon Niang Ballo su déclenché pour corsi ko pour dóor si ko hypercule Niang Ballo boo xoolee buy dóor hypercule ñaari tànkam du ligné maanaam day indi pied gauche bi te correct ba pare la dóor jël tànk bi teg ko ci ginnaaw léegi bu fekkee day ràcc quoi voilà day ràcc bu fekkee am nga lecture mën nga fir kudd bi jaar ci poxataan bi Mbaye Gouye Gui am na 1000 chance pour fir kudd ki nga xam ne moo di Niang Ballo mais est-ce que Mbaye Gouye Gui am na rapidité wu boobu fil kuddu Niang Ballo jaar ci flanc yi mu daw wër ko ndomb est-ce que rapidité boobu mën naa ne xam nga dafa mën a nekk parce que Niang Ballo nee na la bu lay corde la dóor c'est-à-dire moom du ràcc ñaari tànkam nii pince la wàcc dóor day indi pied gauche bi jiital dóor moom nii lay def c'est-à-dire ba pare day am micro day am ouverture ci poxataan bi léegi Mbaye Gouye Gui comme day bëtt am na 1000 chance pour jaar fa dem fil kudd bi daa wër ko ndomb voilà mën naa ne wala mu tax ci ndigali wala sinon mu xar ko géppeñ wéeru ko xar géppeñ mooy texum biir comme la mburu parcelle bi daan def super étoile su ma ji mu xam super jamono amoon na super jamono amoon na waaw super jamono di moins moo ko daan def loolu Mbaye Gouye Gui am na ko ci combat bi am na ko ci combat wala texum biti yooyu am na ko ci combat bi yoo xam ne war na ko mën a def mais ci bëri bi daal gis naa ne ci côté gauche Niang Ballo boobu mais nan retourné waat tuuti ci léewtoo bi arbitre bu soufflé Niang Ballo ñëw ni ko tey damaa bëgg a xeex ak yow Mbaye Gouye Gui lan lay def ndax da ko war a fekk si xeex bi wala dafa war a xeexu daw jàppante pour ñëw jàppante non xeexu jàppante lay doon nee naa la sànq Niang Ballo même bu la dóoree gauche da lay bëgg a jàpp xeexu accrochage da lay bëgg a jàpp capté la dóor la hypercule droit du ko la gauche dóor la hypercule droit léegi ci ñoom ñaar comme pied gauche pied droit la moom dafa war a déplacé wu moom Mbaye Gouye Gui mooy déplacé ñu doxe wet bu ñu doxee wet ci départ Niang Ballo maanaam runk bi ñuy njëkk a def ñoom ñaar li mu njëkk a lijjanti moom même bu amul ngemb foofu ko Niang Ballo di coré foofu la war a jaar ci poxtaanu Niang Ballo jaar ci flanc bi wër ko ndong wala mu jaar ci flanc bi tibb tànk bi bëreeg moom wala sinon mu tëx ko bi yëpp am na ko ci biir combat bi léegi bu ñu dawee jàppante kan moo avantagé daw jàppante Mbaye Gouye Gui wala waaw Mbaye Gouye su fekkee am na ñaari loxo ci biir ngemb bëri ba dina compliqué ci Niang Ballo lan moo tax Mbaye da koo dàq bëre wala non dàq ko bëre mais dafa mën loolu te Mbaye xam nga ne Mbaye du bëgg a réer du ma bëgguma sax tooñ mais du ma ne ñi mewul xeex mais gisuñu ko muy joxe ci non gars yi neen du gis ku waaw kay loolu xam naa bëggoo ko wax mooy man dama koy wax voilà Mbaye sama waay la gars yi neen doo gis ku yow xam nga lépp loolu nag ñun moom ay chroniqueur lañu rek li gars yi wax rek la ñuy wax te daa am ça ne pas dire que nag doo gis ku daa am combat yoo xam combat reyante la xam nga Baboy day bëri ak Bombardier sama benn gannaaw du ma ko fàtte ndeysaan tukki la mu ne ma woon combat bi Baboy dafa war a xam ne dépasse wu nit la dépasse wu kër la bu nekk ci ngaamu gaynde fit moo koy jëli effectivement da ngay dem loxoti ko de très bien il faut nga am fit pour nga jëli ko léegi nag Mbaye Gouye Gui il faut mu jël ay responsabilités am ci loolu pour mën ko jëli mais na am lecture ci parce que bëgguma Niang Ballo kor ko ba pare mu taxaw fa parce que su jëlee benn ñaar ñetti hypercule mën na yàq làmbam maanaam hypercule Niang Ballo warul déclencher te Mbaye Gouye Gui jaaru ci flanc gauche bi ok parce que li ma la wax ne Niang Ballo buy dóor c'est-à-dire pied bi du kii day jëlal benn bi léegi nag loolu ouverture la ci moom Niang Ballo moom it li mu war a éviter nañ ci Niang Ballo lan la war a moytu ci Mbaye Gouye Gui moom moytu mooy ñu ñëw daje rek Mbaye Gouye Gui jàpp ñaar loxo ci ngembam te Niang jàppul beneen bi ci des mooy loxoom boobu muy kor gauche boobu muy kor na ko tëj na fermer xam nga bàcc yoo xam nga xam waaw boo koree da ngay fermer kudd bi nii waaw mais parce que boo feree ubbi kudd bi fii la adversaire bi jaar fii ci poxtaan bi moo tax saa yoo koree loosu nit ci box sax dañ la koy jàngal boo koree loosu nit da ngay tëj kudd bi du am fu mu jaar bu ko defee kanamam sax dina tax côté bële la koy yóbbu nga mën a dóor mais boo koree ci loos bi def nii sa kudd fii lay jaar ci flanc bi lay jaar mu ngoog léegi nag loolu nag la Niang Ballo war a moytu Niang Ballo suy dóor Mbaye Gouye Gui daf ko war a téye ba mu dëgër mu dóor ko loolu la war a def xañ ko mu jàpp ngemb xeex ak moom tekk ay coono non Mbaye moom gëwuma ni Niang Ballo dina ko xañ jàpp ngemb Mbaye moom bu naa tarawlis Niang Ballo di nga fa gis bëre bu compliqué non gis naa ne nag combat yi Niang Ballo bëre yëpp yi Mbaye Gouye Gui bëre yëpp Niang Ballo mu sàggane Mbaye Gouye jàpp ngembam max bi kon liggéew ci adversaire bi mbaa bu ci liggéeyee boog dem na ba ci biir làmb ja mu réer jàpp ngembam mais mbir moom dafay ay ci jàpp ngemb ma xool la lecture la xool say combat non bu ñëwee dama préparé doo mais bu ñu bëree ci yaram nii nag lit gréco-romaine sans jàpp ngemb bu bëree ci yaram nii bëri ci yaram kan moo avantage Niang Ballo day gis naa ne gars yi bu ñu ko jàppee mu rëcc ci yaram mais Mbaye Gouye daal combat yu mag yi ci bëri dafay jàpp ngemb soo ko bëri dafay jàpp amaana xaj na mën na bëri ci yaram mais gisoo ko moom mu def ko ci combat yu bëri mu gisoo ko mu def ci gis naa ñoom ñaar daal il faut ñu jàpp soo ko bëri Niang Ballo nag bëri na jàpp ci yaram daal gis naa mu def ko léegi nag ñu ñëw ci question réponse yi direct kan moo ëpp doole ñoom ñaar doole
kan moo ëpp doole Mbaye Gouy Gui ak Niang Ballo kan moo ëpp doole. dina compliqué pour wax ko ak ni ma gis seen ñaar état de forme. xam naa ne Mbaye Gouy Gui liggéey na. trop. mais Niang Ballo liggéey na trop. kon c'est doole ji da nga leen koy séddale. waaw non du ma am na ko ëpp doole moom. mais dafa am doole yoo xam mën na ko natt ci bët. mais am na yoo xam day leen ñi il faut ñu dalante. il faut ñu jàppante. bu ñu ëppante ay prise de force. si ngay xam ki ëpp doole. kan moo tax xeex cooki bi kan moo ko dàq. Niang Ballo moo gën a ñeme. moo gën a ñeme ci xeex bi waaw moo gën a ñeme. moo gën a ñeme kaay ñu dee. loolu la kan moo dàq bëre techniquement kan moo dàq bëre. ci li ñu fa waneegul. dama leen koy séddale. da nga leen koy séddale. waaw ñoom ñaar li ñu fi waneegum. waaw da nga leen koy séddale. dama leen koy séddale waaw. dama leen koy séddale le grand chroniqueur wax muy Mansour Bey diggante ki nga xam ne mooy Niang Ballo ak Mbaye Gouy Gui dañ ko doon bref rek après combat bi dinañ ci ñëw léegi nag ak jàmbaar production dinañ ci ñëw léegi ñu ñëw ci beneen combat boo xam ne moo boot combat boobu muy xale bii di Petit Lo ak ki nga xam ne moom mooy Coly Faye numéro 2 waaw combat boobu dafa naroon a yàqu mais yàlla def ci sutura ba combat ba yàquwul ndax Coly Faye yoon da koo tegoon loxo léegi libéré nañ ko démb mu war a bëre ji dimanche avant ngay ñëw ci combat bi mbër ñu teg la loxo combat bi des presque 72 heures. ñu libéré la nga dem bëri ji. loolu bëriwul a gis de. non. est-ce que am na lu muy mën a yàq tamit ci moralu mbër bi. waaw gis naa ne mas na am ci Balla Gaye numéro ak Moustapha Gueye effectivement loolu xañ na boobu ay xale yu ndaw lan. mais loolu amoon na jamono jooju. Non su fekkente ne dana xaw a dana andi ay complications tuuti nag. mais il faut que mu am mental bu baax. parce que moom nekk na ci loxo yoon minimum 5 jours. 5-6 waaw ba 6 ñu door koo libéré. waaw te bu ñu ko libéré dina toogaat presque démb lañ ko libéré ci mercredi bi. waaw jeudi bi di moins. waaw 2 jours mu toog dem bëre ji. est-ce que loolu du am compliqué ci même waaram en plus que du compliqué ci yaramam. non gis naa ne avant. parce que une semaine avant combat da nga war a def réveil musculaire. waaw gis naa ne avant combat bi. mu ngi woon ci liggéey bu métti. parce que nag ñoo bokk dëkk ba nag moom. te gis naa ne mu ngi woon ci liggéey bu méttee. donc loolu xam nga li mu toog ñu téye ko. man gisuma ne mën na ko wàññi dara li ma gis rek moom mooy mental ba laay xalaat. mental ba laay xalaat mais gis naa ni Coly Faye 2 ku am mental bu fort la te staff bi mu yor man xam naa ni peut-être nañ ko entouré wax ak moom xam nga parce que bis bi dafa am importance ci carrière am trop parce que Coly Faye 2 bul fàtte ne heure bi waroon na ko fekk normalement. mu romb fii yëpp moo leen rawoon. waaw mu romb fii. mais nag xam nga comme yàlla mooy dogal xaj na moo ko dogalee. mu demee nii. peut-être loolu la rek xam nga mais gis naa ne daal avant ñu koy téye mu ngi woon ci forme bu rafet man gis naa loolu. ñu ñëw ci biir combat bi nag Coly Faye 2 ak Petit Lo. seen combat. muy koo xam ne day bëree ba dab ko ndax Petit Lo Coly Faye jiitoo na ko ci làmb lu bëri. waaw mais gis nañ Petit Lo aussi avancé na trop ci li muy def. seen combat nan la war a demee nan nga yaakaar noonu lay demee bref tënk ko rek. waaw seen combat ni mu war a demee mooy xam nga Petit Lo ci moom laa jëkki dafa na wax dafa am loo xam ni man su ma koy xool ci taxawaayam ci làmb dafa may jox comme Moustapha Gueye Tigre de Fass. waxuma ci bëri ci façon xeex bi muy xeex. maanaam teg pied droit. am benn direct droit boo xam ne mën na ko dóor extérieur mën na ko dóor intérieur mën nga ci dóor hypercule. Moustapha Gueye amoon na loolu. gis naa ko ci moom moo tax gis naa ni bëri pour mu ubbeeku ci moom peut-être xanaa Coly Faye 2 def benn erreur droitam boobu. Coly Faye 2 jël ko. mu ubbi làmbam. beneen bi. suñu ñëwee ci bëri bi comme dañ koy bref. mooy Coly Faye 2 éviter Petit Lo. dëbb ko sol tiiri ko. Petit Lo bu ko dëbbee sol loolu risque la ci Coly Faye 2 tiiri ko xaab ko wala mu tiiri ko da koy def. parce que Petit Lo day def en général day def bëri yu mel noonu. moo tax Coly Faye 2 na éviter wala mu faqat la. waaw. na moytu waa ji dëbb ko sol. xalab ko. dëbb ko sol lem triceps bi xalab ko da koy def. da koy tiiri loolu na ko éviter beneen bi def mu contrôler droite Petit Lo bi. droite Petit Lo bi na ko moytu. ak nu mu ko mënti moytoo. mu moytu ko parce que mënu ma wax ne mën naa wax ne Petit Lo droite lay teg. mais Coly Faye 2 xam nga ban pied lay indi ci combat bi parce que bu ko neexee teg droite bu ko neexee teg moom ñaari pied yëpp lay bëree. kon mënoo xam ban pied lay indi. mais ak pied bu mu mënti indi na contrôler droite Petit Lo bi su ko contrôler ak sol bi. mën na am lu ne ci combat bi. Petit Lo moom it na moytu waa ji xeex bu jaarul yoon waa ji dàq ak placage. Petit Lo waaw mu moytu xeex bu jaarul yoon. waa ji Coly Faye dàq ko ak placage. waaw bëtt ko dàq ko ak placage. na éviter loolu ci combat bi. parce que nekk na loo xam ne am na bu ko fi Coly Faye 2 eggee moom balaa moo xalaat day daanu. mais Coly Faye 2 tamit gis naa ci moom benn erreur. xëy na bëgguma ko woon sax avant combat. bon damay gis ni ay combat am lu ci ëpp day ñëw rek sóobu aveuglement. te du calculer. bala muy calculer ñu daan ko ndax gis naa ñu daan ko ci lu bari. te Coly Faye 2 dafa mën a bëre. trop dafa mën a bëre. non nan bokk na ci xale yi dàq bëre ci làmb ji. mais moom dafay ñëwee ak fuggu lay ñëwee à chaque fois. dem sóobu aveuglement. ba daanu gis naa contre Ada Fass. ak yeneen. loolu bu ko defee ci Petit Lo ba dina ko jig. bon waru ko def nag. parce que combat bi lu mu ciy def. dafa war a wóor. parce que benn bi njëkk mooy. xam naa ma cof tuuti sax mooy. comme ñun xam nga moom lañ caari gi leen dëkk. mooy combat dafa ñu amal importance. daf ko amal importance ci carrière am moom.
moo tax combat la boo xam lu mu ciy def da ko war a teg ci yoon teg ko ci wóor effectivement parce que benn yaa ngi wax sànq ci commencement wax bi ki mu war a bëreel peut-être xañ na yàlla moo ko dogal mais bu lamb jaar war woon a bëri moom duñ bëre fi mu bëree moom war woon a bëri moom kon combat la boo xam boo ci daanee amaana daan nga ko mën la yokkal dara mais soo ci daanoo fa nañ la may donc moo tax lu mu ciy def na wóor ni mu bëree yeneen combat yi bu mu ko bëree combat bi loolu la quoi te booy bi aussi dafa am ginnaaw ndax xam nga ni ku ni roi des arènes mooy sa papa moo nekk sa ginnaaw lu bëree bëri doo ko xalaat te booy bi nayul ci bëre de moom am na weccitu bëre quoi moom Petit Lo am na nayul ci bëre bañul ngeen contact yéen ñaar non mbëru moom offensive à chaque fois boo ñëwee dafay nangu yéen ñaar ngeen contact non mbëru offensive la boo xoolee diggante ma bu boobu Malika man dama doon calculer sax ne Petit Lo bi muy dox ci kaw bu boobu Malika dama ne kii mais day xaru wala mais moom day dem jëli victoire non nayul ci yaramam waaw nayul ci yaramam moom duñ fi guddal moom day ñëw contact ak yow bëreeg yow jóge fi noonu lay bëree mbëru offensif la léegi nag ba pare am direct droit wax naa la ko léegi boo xamante nii gis naa ni daf ko déggal te fu mu ko yónni mu dem léegi nag looloo tax man des fois dama koy calculer ak adversaire yi boo xoolee ni mu daanee bu boobu Malika loolu moo ko dal boo xoolee diggante mag kii comment dire mbëru kii bi tur bi laay fàtte boo xoolee loolu ko dal moo tax daal mbër la boo xam ne daal vraiment Coulibay de war na ci demee ba combat bi woon France sax loolu la def waaw ok mu ngi noonu combat yaa ngi noonu xam naa ni dañuy brefaat benn rek muy promoteur bi gis nañ ñu dañ ko aj fédération dañ ko aj ba nee nañu sax du wàcc ci suuf mais Mansour loolu mën nga koo gis ñu aj la ba pare ngay tëgg làmb boo ñëwee da ngay yéeg ca kaw waaw xam nga booba fédération yéen it du ngeen jéggal sa waay pour promoteur bi waaw aj nañ ko xam nga 6 mois lañ wax 3 mois yi dirigeant la yeneen 3 mois yi kii la mais daal li ma ci mën a xam moom mooy xam nga peut-être ñàkk réeroo la ko maa ko mën tudde xaw ma teex kii parce que keroog depuis combat bi ñu fi taxawaloon la fédération génn benn circulaire ne képp ku taxawal ci combat ci promoteur def naa jot googu bépp combat boo taxawal ci bureau wala feneen te ñëwoo bureau fédération waaw ay sanction dem ca ko ba nu génnoon affaire yi moom mu taxawal combat Gris Bordeaux ak Diop 2 defar présentation bi lii ci loolu lañ ko suspendre loolu lañ ko sanctionné waaw mais wuy ma jégal leen ko rek garaawul waaw loolu lañ ko sanctionné waa jàmbaar production ay jàmbaar lañ voilà moo tax vraiment xaj na peut-être njuumte la mais Mansour Ba ku nangoo liggéey ci làmb non dama ko dégg ci kalan sax man neex na ma trop ndax doo ko dégg ci kalan doo ko dégg ci kalan maa ngi ci production sax nuyu suñu xarit bi Gora Mbaxal Gora nga xam ne moom suñu xarit la wax dëgg yàlla nekk ci staff jàmbaar production bien sûr wax dëgg yàlla donc li dal Mansour Ba ñun ñu ngi ñaan fédération teg ko daal parce que Mansour Ba mu ngi liggéey ci làmb liggéey bu am solo boo xam ne ba ci kenn xamuñu ko léegi lii am ni erreur la donc Mansour Ba kenn xam ko ci coow donc léegi bu amee erreur la xanaa rek ñu ñaan yàlla bis bu réussir bu bis bu kawe njortam daal man nag maa ngi soo gis promoteur buy tëgg làmb si biir mois bi ñu suspendre la après ñu suspendre la aj la ci kaw ni la mën ngaa ñëw mais doo wàcc suuf ci kaw ngay aj xaw ma nag kuy nekk ci suuf kuy xanaa promoteur bi dañ koy jaay billet kon boog gars yi mu ngi noonu ñu ngi doon waxtaane combat Mbaye Gouy Gui ak ki nga xam ne ni moom mooy Niang Ballo mu war a am dimanche bi insha allahu rabbi Mbaye Gouy Gui Niang Ballo muy combat espoir boo xam ne ku daan dem ku daanu it fa nga nekkoon mën ngaa bañ a arrière mais fa nga nekkoon fa ngay nekkaat des beneen combat boo xam ne nii moom la ñuy wax Petit Lo ak xale bi nga xam ne moom mooy Coulibay 2 muy combat boo xam ne nii combat dindi tuuma la ndax dañ ni Petit Lo mag ñi mën a góo leen daan de mu ni mën naa ko ñu ni ko acco mag ñaa ngoog kenn ci mag ñaa ngi nii maanaam bu ñu waxee mag ñi mooy ñi la jiitu ci làmb ñu ni Coulibay yow it da ngaa xaw a tardé ci làmb de benn xale ngi nii mu ni jox leen ma xale yi ma jëlee leen fi promoteur bi tamit gis nga ko aj nañ ko ñu ngi ñaan fédération bi aussi aji ko kon ñu ngi leen di jox dig daje incha allah lundi bu combat bi jeexee bu soobee suñu borom di leen taxawaat fii kit ñi daan Mansour dina leen ko tojal lan la ñu exploité ba daan ñi daanu it Mansour dina leen ko tojal lan lañu ban erreur la ñu def ba daanu kon ñu ngi leen di jox dig daje ba lundi incha allah jërëjëf Mansour. waaw jërëjëf merci beaucoup jërëjëf am ko waaw. aywa waaw am kontaan maa ngi bu baax a baax fi ñu defee émission bi tey kontaan bu baax a baax xanaa jaajëfal nuyu sama benn xarit rek Pape Malick Diop defe naa xam nga ko Pape Malick Diop waaw di suñu xarit koo xam ne vraiment day wax ci ñun wax ju rafet vraiment ñu Pape Malick moom lañ ma invité ndooloon fële ca moo ngi noonu waaw waa ju baax la woo na ma fan yi passé nekk nit ku baax moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jaajëfal ku xam laamu sax ndaa daan ko lu fàttali da lay wax histoire yoo xam ne nga xam ne kii moo tax làmb ñi ko xam il faut ñu téye micro yi non ci lu leer da lay jaral waaw da lay jaral ndax histoire moom li nga fekkee la ak li la nettali rek li nga fekkewul dañ la koy nettali rek jeex na jërë ngeen jëf mu ngi noonu mbokk yi merci beaucoup BF Info TV jaajëf